tey day ñi ngi fas yéene doora ak yéen waxtaan yuñ fas yéene ànd ak yéen saa yu ñu ndogo ba noppi ci waxtu wi fas ci yéene tànn kenn ci ñi nga xamante ni ne ñu baax lañ ñu fi jaaroon doore ko ci Seydina Adama ma nga xamante ni ne mooy ki yàlla njëkk bind ci nit ñi njëkk ko yónni ci àddina bi. Adama day mu ne su ta wax histoire mukk te doo ci tidd jinne ndax buñ demee ci alxuraan dañuy fekk suñu borom di wax ne wa maa xalaxtul jinna wal insa illa li yaxbuduni loolu de ma ngi ci suuratu Saariyaat aaya 56 suñu borom di wax ne bindul jinne ak nit lu dul ñu jaamu ko. looloo tax nag borom xam-xam yépp daldi d'accord maase ci ne yàlla di jinne la njëkk bind door a bind nit. jële nañ ci ñenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne njëkk sunu borom di bind Adama dafa bind àddinaam bind suuf si bind ndoxam bind asamaan si bind jant bi bind weer wi bindi malaayikaam bind ay jinneem bind yeneeni mbindeef yoo xamante ni ne bokkuñu ak doomu Adama. malaayika yi mu bind leen ci leer ba tax ñoom day duñu mooy yàlla duñ def lu dul lu leen suñu borom sant ñuy sàbbal suñu borom guddi ak bëccëg suba ak ngoon façon tasbih bu nekk ña ngi koy defal yàlla ñoom malaayika yi ndax dañ leen bind ci ak leer moo tax tëllu ñoo mooy te sañu ñoo mooy. malaayika yooyu am nañ kilifa te mooy Seydina Jibril lu bari ci mbir yi yàlla di yónni moom la ko yónni moom Seydina Jibril waaye malaayika mi kenn ku ci nekk am na lu mu la dénk. ñi nga xamante ni ñooy bindkati histoire yu njëkk yi dañoo wax ne njëkk sunu borom di bind Adama am na ay xeet yu fi nekkoon am na sax ñuy wax ne ñi ngi tuddoon xinna ak binda doon ay bindeef yoo xamante ni day dëkkee nañ ci suuf si lu yàgg. jinne yi itam dëkk ci suuf si xam ngeen ne sunu borom bi mu bindee malaayika yi daf leen a def ci ay façon yu bari kenn ku ci nekk ak na ngay sàbbale sunu borom kenn ku ci nekk ak ci dénd ba nga nekk. fii ci àddina bi nag dafa am ay malaayika yu fi nekkoon bokk fi nekk ak ñi nga xam ne ñooy jinne yi. jinne yi nekk fi diir bu yàgg di jaamu yàlla nekk fi di fo mujj ñu dem ba sàggane jaamu yàlla ak topp ko def seen lépp rek mu nekkoon fo ak caaxaan. bi jinne yi nekkee ci caaxaan yu bari yooyu nag diir bu yàgg te waxoon naay ne malaayika yi day ñoom duñ mooy yàlla ndax ci leer lañ leen binde. bi seen mooy gi bare ñenn ci malaayika yi daldi wax sunu borom ne la yow day yàlla yaanu bind àddina bi bind jinne yi santoo ñu lu dul ñu jaamu la waaye ñoom day daa mel ne diirub li ñu fi nekk ñi ngi caaxaan ñi ngi fo ñi ngi yàq. bi malaayika yi waxee sunu borom lii te yàlla gën leen ko xam yàlla jox leen digal nag ne leen dem leen ngeen xeex ak ñoom ngeen jële leen fa. kon malaayika yi jote nañ digal ci seen borom ñu wàcc nag war a geer ak ñi nga xam ne ñooy jinne yi fi nekkoon daan fo. bi malaayika yi defee seenam ndiiraan di ñëw rek jinne yi daal leen di dégg daal di fëx daal di daw tasaaroo. jinne yi dugg ci montagne yi dugg ci ndox mi yi dugg ci garab yi kenn ku ci nekk wut foo làqatu ndax xam ngeen ne jinne yi day ñu gaaw lañ waaye malaayika yi itam ñu gaaw lañ. jinne yi dañoo amuk may malaayika yi amuk may te malaayika yi tey dañoo jot ndigal ci seen borom ngir war a dem nag xeex ak jinne yi bi ñu leen dégg la ñu fax daal daw kenn ku ci nekk wut foo làqatu wax nañ ne jinne yi foofee ñu làqatu woon ba tey fa lañ mujj nag jaboot fa ba féetewoo fa def mu doon seeni dëkk. bi jinne yi daw nag dañ fa bàyyi jenn jinne ju ndaw ju jigéen joo xam ne ñoom ba ñu fëxee di daw rek fa lañ ko wàcc. malaayika yi biñ dàqee jinne yi ba gisatuñ leen nag ñu gis fa jinne ju ndaw jooju ñu daal di ko yanu yóbbaale ko ca seen malakut ca fa nga xam ne fa la ñu nekk di saabal seen borom ba ñu eggee ñu ne yow de seen borom la nga ñu santoon def nañ ko dem nañ ca suuf sa jàmmaar lañ no ak jinne ya ba ñoom ñëpp ñu daw waaye day bàyyi nañ fa kenn te moo ngi nii. bi ñu waxee loolu suñu borom rek yàlla xamal leen kii kat da ngeen ko yóbbu nag
ca foofee ngeen xam ne fa ngeen di nekk di tasbih ak takbiir ngeen jàngal ko nu ñu tasbihe ak nu ñu takbiire muy nu ñu màggale yàlla ak di ko sàbbaal kon jinne ju ndaw ja yëg na ca malaayika ya ma nga fa nag di jaamu yàlla ànd ak ñoom. jinne ja nekk ca malaayika ya buñ xëyee di sàbbaal yàlla subhaana sil mulki wal malakut subhaana sil issati wal jabarut subhaanal xayyil lasi laa yamut subhaanal lasi yumiitul xalqa wala yamutu. ñoom day ñi ngi sàbbal yàlla mi nga xam ne mooy kiy rey te du dee, ñi ngi sàbbal yàlla mi nga xam ne moo dund te du faatu mukk, yàlla mi nga xamante ni moo leen bind sàkk leen de moom lañuy sàbbal. jinne ji nekk ci seen biir di sàbbal yàlla ànd ak ñoom di dund ba nekk nag ab jànq. kon jinne ju jigéen ji léegi màgg na. bi jinne ju jigéen ji màggee ci biir malaayika yooyu yenn saay nag day dem ba mu yàgg rek mbirum jinne dikkal ko moom jinne ju jigéen ji, bu ko defee muy simmeeku ci seen kanam. waaye bu simmeekoo ci seen kanam rek ak awraam yooyu yu bari ci malaayika yi dafay indi ci ñoom gàllankoor. bi leen mbir moomu nag jaaxlee ñu wax ko seen borom ne ko kii nga xam ne moom lañ jëloon ci njabootu jinne yi indi ko fii day di ko jàngal tasbih moom daal day def bu toogam yàgg rek mu futtiku te bu futtikoo ñu bari ci ñun dañuy loru. sunu borom jox leen digal na saa yu futtikootee rek jël leen gi leen guy tàkk rek ngeen dugal ko ci pëy mi. bi yàlla dogalee jinne ji defaat noonu rek malaayka yi def leen sunu borom sant jël matt ga rek daal di ko koy ruux. bi ñu ko ruuxee rek mu daal di koy képp daal di daw. yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko daal di def nag jinne ja jaar fee jaare daal di ëmb doom. jinne jaak ëmbam ba na mu wasinee na ñu tuddee ko xasaasil. kon jinne ja nga xamante ni moo desoon ci jinne ya am na doom ja xasaasil la tudd. bi doom ji juddoo yàlla sunu borom daal di jox ndigal malaayika yi ñi leen nag doomam jooju nga xam ne moom lay jur def leen ko ni ngeen doon def yaayam, indi leen ko ci seen biir ngeen tàggat ko ci naka la may jaamoo. ñu daal di jël xasaasil nag ñoom malaayika ya di ko toppatoo yer ko ci seen biir. kon lii mooy firnde ne xasaasil moom dafa dund ak malaayika yi waaye taxul mukk mu doon malaayika, doomu junne la. waxoon naa leen ne nit ñi booba amaguñ te jinne yi nekkoon ci suuf léegi nekkatuñ fi, kon suuf si wéet na ci ay jaamukat yoo xam ne ñu ngi fi. suuf si am diir bu yàgg kenn nekku fi, ñu dem bam soob yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. yàlla daal di wax ak malaayika yi wa is xaala rabbuka lil malaayikati inni xaaliqun basaran min salsaalin min xama in masnuun. yàlla dem bam yàgg nag mu bëgg a defaat yeneen i bindeef yoo xam ne dañuy nekkaat ci suuf si. waaye bindeef yooyu nag tey jii dañ leen di bind ci beneen xeet wooyu mooy dañ leen di bind ci suuf soo xam ne suuf ban lay doon. kon suuf si ginnaaw bi mu wéete nag yàllaa ngi defar ay bindeef yoo xam ne faw mu bind leen ci ban, ndax wax na ko malaayka yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñoo fi jële woon ña fi nekkoon. wa is xaala rabbuka lil malaayikati inni xaalixun basaran min tiin. kon bindee fi yàlla di bëgg bind da leen di bind nag ci ban. wa is xaala rabbuka lil malaayikati inni jaaxilun fil ardi xalifatan. yàlla waxaat malaayika yi ne leen man dey dama bëgg bind ay bindeef ñu doon kootaay ci mbindeef ya fi jóge woon, xeet ya nga xam ne ñoo nekkoon ci suuf doon fi jaamu ba mu yàgg ñu mujj nag di caaxaan ba ma jële leen fa. dama bëgg a bindaat yeneeni mbindeef yoo xam ne buñ ñëwee ñoo leen di wuutu nekk fa nag fas fa yeneen ak liggéey. bi yàlla waxee lii malaayka yi fekk malaayka yi ñoom xam nañ la fa xewoon ndax ay caaxaan ak foofu nekkoon bañ demoon ci seen borom wax leen ko, seen borom jox leen digalal guerre ñu dem de guerre ak jinne ya ba jinne yi jóge fa ñu toogaa diir bu yàgg yàlla na da koy yeesalaat bindaat fi yeneeni mbindeef. moo tax bu leen yàlla waxee lii rek seen xel daal dem ci loole ñu daal di waxaat yàlla fekk li ñuy wax yàlla leen ko gën a xam. bi ñu waxee loolu leen yàlla waxee loolu ñoom ci seen bopp ñu ne yàlla atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuxaddisu lak. yow yàlla mbaadu dangaa bëgg a jël ay bindeef yoo xam ne day bu leen bindee ci suuf dañ fay nekk di fa yàq ak foo ko tuur deret te ñun ñii nga xam ne dañu lay sàbbal
ñun taluñoo yàq taluñoo tuur deret bi ñu waxee lool rek yàlla na leen inni a'lamu ma la ta'lamun yéen de lu ngeen xam ba wax ma ko maa leen ko gën a xam ndax maay ki leen di xamal xam naa li ngeen xam ba noppi xam leneen loo xam ne yéen xamu leen ko ndax yéen de du ngeen xam lu ma leen xamal kon du ngeen ci xam ba di ma ko wax rek xam naa ci lu ngeen xamut bi yàlla waxee li malaayika yi nag malaayika yi daal di noppi xam ne lii leen yàlla wax nag ñoom laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa duñu xam dara mukk lu ne yàlla leen xamal kon malaayika yi lañ doon jéem a xamal yàlla xam na ko ba wax leen luy ñëw ci seen ginnaaw te ñoom xamuñu ko. ndeke booba yàlla am na lu bind ci biir suuf si yoo xamante ni nañ ñëm war a bind boo léegi ñoom ñoo koy génnee ñoom ñooy jommal malaayika yi ci wàllu woowu te malaayika yi ñoom gisuñu woon loolu ndax ñoom duñ xam lu leen yàlla xamal kon yàlla yëgal na malaayika yi leen nag bëgg naa bind ay mbindeef yoo xam ne ci ban laa leen di bind waaye ci suuf si la ñu jógee. bi mbir mi amee suuf mi nga xam ne booba léegi yàllaa ngi koy tudd malaayika yi nag te waxagut ak suuf dara wax naa leen ne malaayika yi day dañoo amoon ay kilifa seen kilifa mooy Seydina Jibril. xaalal mufassiruna bi alfaasin muxtalifatin wa maanin muxtalifatin ñii nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo daan bind ca téere yu njëkk ya di wax ay jaar-jaar dañoo indi ay version yu wuute ci ay maanaa yoo xam ne maanaa yu wuute lañ waaye ñu jël ci kenn ci ñoom di wax ne inna allaha taala lama arada xalqa aadama uxiya laahu ilal ardi nee na bi yàlla biggee bind mbindeef yooyu nag dafa wax ak suuf kon yàlla bi mu waxee ak malaayika yi ba noppi ne dafa wax ak suuf mi nga xam ne moom lañ bëgg a bind ay bindeef yu bàyyikoo ci moom suuf yàlla ne ko inni xaalixun min ka xalxan minhum man yuxtiinii wa minhum man yaxsiinii yow day suuf sama jaam nga dama bëgg a bind ay mbindeef yoo xam ne ci sa jëmm ji lañuy soqikoo te mbindeef yooyu day bu ma leen bindee ba noppi dina ci am ñoo xam ne dañu may topp am ci ñoo xam ne dañu may moy fa man ataani minhum addaxaltahul janna wa man asaani addaxaltahul naar waaye nag képp koo xam ne bind naa la ci sa jëmm ji yow suuf ba noppi mu topp ma rek kookee danaa ko dëkkal àjjana waaye képp koo xam ne bind naa ko ba noppi mu moy ma dinaa ko tàbbal safara bi yàlla waxee lii suuf rek suuf daal di tiit ndax jëmmam ji ñu ngi ci waajal mbindeef moo xam ne bu sàgganee rek mën naa dëkk ci safara te bu góorgóorlu it mën naa dëkki àjjana waaye ak góorgóorlam moo wóorut suuf si loolu tax suuf si am njàqare ci mbir moomu. mu ne suma baxasa ilayha jibril alayhi salaam li yatihi bi qabdatin min turaabiha kon yàlla wax na malaayka yi lam bëgg wax na suuf si lim bëgg daal di yónni nag jibril daal di dem ci la nga xam ne la ko yàlla yónni ne ko damaa bëgg nga dem ca suuf boo demee nga tibb ca indil ma ndax moom day danaa bind ay mbindeef yoo xam ne ñii dama leen di yóbbu àjjana ñii ma yóbbu leen safara ñi ma topp ma dëkk leen àjjana ñi ma mooy ma dëkk leen safara bi yàlla waxee lii Seydina Jibril daal di ñëw ci suuf bi mu yegg seen ne ko yàlla moo ma yónni ngir ma tibb ci sa jëmm ji loo xam ne da ciy waajal ay mbindeef bi mu waxee lii suuf si rek suuf si ne ko maa ngi muslu ci màggug yàlla ngay tibb ci sama jëmm ji koo xam ne day am cër ca safara bi mu musloo ci màggug yàlla gi rek ci la Jibril daal di waqatiku nag daal di delluwaat ndax màggug yàlla gi nga xamante ni muslu na ja bi Jibril eggee ci boromam daal di koy wax ne ko suuf mag ma yónnee ba ma demee daa muslu ci sag màgg ne mi ngi muslu ci yow may tibb ci jëmmam ji loo xam ne dana ko dëkkal safara bi Jibril delloo yóbbuwul dara yàlla daal di woo ku ñuy wax Mikaayil daal ne ko dama bëgg nga dem ci suuf nga tibbal ma ca jëmmam ji bi Mikaayil dikkee rek comme na yonent yàlla Jibril dikkee woon la dikk daal di wax la yonent yàlla Jibril waxoon waaye suuf itam daal di koy tontu la mu tontoon Jibril moom itam mu daal def na Jibril defoon rek daal di waqatiku daal di wutaliwaat boromam ba mu demee ne ko damaa bëgg tibb ci jëmmam ji mu muslu ci sa màgg gi
te maa ngi muslu kéw ci ki jëmm ji nga xam ne day muslu ci sa màgg ba noppi ma di ko forcer bi Mikaayil waxee lii rek ci la sunu borom daal di yónni ku ñu wax Israfil sunu borom yónni malakal mawti bi malakal mawti dikkee ci suuf daal di koy wax la ko Jibril waxoon ak Mikaayil suuf itam daal di koy tontu la mu tontu woon ñaari jëmm yooyu fi jiitu woon muy Jibril ak Israfil bi ñu ko tontee lool rek moom malakal mawti daal di forcer suuf daal di tibb ci suuf ci ñeenti côté yépp daal ne ko maa ngi muslu manit ci màggug yàlla yónni moom may dellooy loxoy neen malakal mawti daal di forcer suuf daal di tibb ca jëmmam ja tibb ya ko sunu borom yónni yóbbul ko yàlla bi mu ko yóbboo yàlla rek ci force gi mu ko forcer rek moo tax bi sunu borom noppee da koo dénk jëlum ruu yi moo tax ni nga xam ne noonu la ko forcer woon ba jël tibbam yooyu noonu la ko forcer saa yu soxlaa ruu jël ko ndax ba mu yeggee rek li ko sunu borom neexale rek mooy bu jëmm yu noppee moom lay dénk ruu yi kon malakal mawti tibb na suuf yóbbul na ko yàlla daal di ko koy jox tibbaale na ndox itam ci façon ndox yu bari yu bokkul war koo yóbbul nag sunu borom ngir yàlla waajal jëmm jooju nga xam ne moom lay bind. waaye loolu yépp nag bi muy am malaayika yi ñoom xamaguñ li yàlla bind nu muy mel ak nu muy bindoo waaye sunu borom moom yónnee na suuf yónnee na ndox nag fas yéene nag waajal li nga xamante ni mooy mbindeef yooyu nga xam ne moom la fas yéene bind kon fii la ñu yemale jotaay bi incha allahu rabbi bu subaak jàmm ci waxtu wi bu ñu dellusiwaatee ànd ak yéen ci li nga xamante ni ne foofu lañ yemoon ci waaja bind gi nga xam ne moom la sunu borom di bind aadama ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi doon bàyyi ko fii ci Ndaam jërë ngeen jëf ba léegi jàmm ci waxtu wi.